mbégte ak contentement bu baax ba tey ci appel bi ci yor-yoru jàmmalaay ñëw fii suñu kër xarit suñu mag suñu jigéen suñu lépp soxna Ndeye Faye fekk ci benn ci ay artistes Ndiogou Mbaye chef yi ñu ngi lay ziar. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax sama waaj di la ziar. la jox sa waaj waay delloo ziar jafal bu baax sa teewaay fii ci kër gi. sa digganteeg Ndeye. waaw amul Ndeye moom suñu tata la suñu mag la suñu lépp la parce que tey bu ñu fi ñëwee tey yàlla ak moom la ñu ànd ak suñu yaay à travers Khady Faye ak sama nijaay Ibrahima Mbaye Jéeri Ngoone munu ma nañ dem kër Ndeye Faye ndeysaan ñu ñëw nag fekk ko fi àndandoo ak moom ci bis bi nga xamante ni muy bis bu màgg bi di bis bu tedd bi bisu Baye Laye Seydi nga xamante ni yaakaar naa ne àdduna bi yëpp a ngi fi tey kon ñi ngi ñaanal ñëpp tey képp ku fi ñëw li nga bëgg suñu borom sàkko ci ñaan yàlla ko suñu borom defal ci barke Baye Laye Seydi ci barke Seydina Muhammad waaye ginnaaw bu ñu rafetlu bu baax kàddu yi appel bi dayoo appel bi ak woote bi comme ni ko nit ñi di waxee chaque jour waaw weex bi comme jàmm waaw lan ngay dénk ndaw ñi nga xam ne temps yi réew mi dafa xaw a jaxasoo. waaw li ma leen dénk mooy gën a ànd ak kii rek ànd ak dal gën a ànd ak yar gën a moytu te xam ni àdduna moom lépp loo gis rek dafay jeex te maanaam bis bi nekk dafa nekk bis boo xamante ni bisu jàmm la muy bisu Baye Laye mu woote yaa masalal jinni wa insi ni rasulillahi ilaykum kon aaji boo daay laay la woote jàmm ji kon jàmm ji yàlla na sax ci àdduna sax ci réew mi sax fépp sax ci kër yi sax fépp ci barke Seydina Muhammad waaw ndeysaan loolu laay dénk ndaw ñi daal di wax ni daal nañ gën a kii rek nañ gën a dal rek waaw lépp dina baax incha allah. rafetluwaat baax kàddu. merci beaucoup. waaw ndaxte sama doom la Mario tamit sama doom la ndax man ak papaam ñoo bokk benn papaam sama mag la sama nijaay la moom mu nekk sama doom nekk sama xarit nekk sama lépp looloo waral suñu teewaay. waaw xam nga dama xale yi dañ ma bëgg waaw boo bëggee mu neex da ngay woo Ndiogou Mbaye moo tax ñu woo ma ñëw def ba mu neex rek. non xam maa doon yëngal ku ñëw rek ma jox la nga doxal ah. voilà soo xoolee ni Sénégal bi ñu commencé ñu ko yàgg quoi. waaw xam nga lépp rek ñu ngi liggéey te maanaam lépp ñun doo nekk ñun ñoo xam ay ndaw lan te tepp moo gën yu rek te maanaam lépp loo gis àdduna yi def ndànk-ndànk rek nga xam naa lu mu yàgg ak lu mu métti suñu yëf dinañ ko téye nii musique sénégalaise dinañ ko téye suñu loxo te bis biñ ko téewee dootul deñ ci àdduna. waaw tey nag bagage yi ñëwul fii ndax caméra yi fi ne ak kii yi bisu Baye Laye la dañuy bàyyi bu beneen yoon ñu def interview bu doy waar waxtaanee bagage yi jërëjëf. waaw Ndeye Faye moom dafa doon sunu jigéen doon sunu xarit ñu bokk ay bëgg-bëgg mu bëgg nag lool Serigne Ousseynou Laye yal na yàlla yokk ay leeram di yàlla dogal sunu xame ak moom jaar ci sunu jigéen bi muy soxna Khady Faye mu Serigne Saliou yàlla dogal ñu bokk groupe WhatsApp muy groupe WhatsApp boo xamante ni nii ci social rek la ñuy dox ak di àndandoo lépp lu baax ñu àndandoo ci tey xew-xew yi bari ñu ni ñun nañ ñëwal Ndeye Faye ñeneen ñi demal ñeneen ndax nit moom bisam rek la am te bis bi daa dema doon bis boo xamante ni nii maam Limaamul Mahdi moo ko woote mu doon woote boo xamante ni woote jàmm la woote yaatal la ndax ñëpp am ndey ak baay waaye yow koo ci woo rek laay lay wuyoo laay Maxtaar laay Seydina laay Isaa mu doon bis boo xamante ni nii bis bu am doole la ci diineel islaam ndax lu waay di woote téeméeri at ak ñeent fukki at ak ñett muy 143e année loolu lu dul dëgg du yàgg looloo waral tey ñu ni ñoo nañ ñëw
ndokkeel suñu jigéen bii nga xam ni moo di soxna Ndeye Faye muy nit ku baax nit ku bëgg lu baax nit ku mën a dox ci social nit ku mën a yaatal te it li baax ci café bon ci nit dalu ko muy foor ak tàng moo waral ñu bàyyi ci suñuy kër. maa ngi rafetlu dalal bi bu baax man tamit waaw. sama digganteeg Ndeye Faye dëgg la Ndeye Faye dafa nekk ku set ku sell koo xam ne ku mu woo faaw nga ñëw ndax nit ku baax la maak moom mënuma wàññi jamono yi ñu xamante waaye xam naa ne Soxna FM ba mu newoon ca la ñu xamante kon loolu yàgg na muy RDV fa la ñu xamante mu nekk nit ku baax ku dal macha allah nekk nit ku yiw franchement jël ma nag def ma comme ku ma bokkal ndey ak baay ndey lu muy def dina ma ci laaj sama avis mu nekk nit ku baax te taalibe bi mu doon kenn mënu ko nattable parce que dal na macha allah oyof na ndey gisul dara succès dara succès laa la wax nekk nit ku baax chaque année nag mu di ko def fii ci seen kër muy gën a neex te day gën a neex incha allahu rabbi saa yi ma woowee ma ne ko day gën a baax ku gëm yàlla la nit ku baax la ku jullite jëkkëram aussi nekk ku baax Aline bëgg ma dañ may woo sama kër di ma laaj samay avis ci seeni mbir wër na Serigne Touba te mënoon na ñàkk parce que la ma leen mage mën na am na bëriwul mais teewul xeebuñu ma benn yoon ma koy ñaanal yàlla nag li nga xam ne moom lay def at mu ne na koy fekke ay junni at na dem ba nekk maam ay sëtam di ko defal ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla na ko sëriñam muy maam li maamu mi yàlla na ko gën a dolli jom ak fulla ak fayda gën koo taxawu daal ci mbiram nii mu taxawoo nii ba nga xam ne dina ci am lu weesu njortam ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndey ku baax la moo tax nag ñu déplacé wu def dérangement ñëw ba fii wax dëgg yàlla parce que ku ko jar rek moo ko jar dama koy ñaanal yàlla fu mu toll maa ngi koy ñaanal yàlla ndax nee naa ko daal saa yu xëyee del wax amin rek ndax boole nañ la ci suñu njaboot saa yu xëyee nay wax amin loolu ci ay nit la ci jikko la parce que nit ki boo jàppee man ko laa su ma jàppee jàpp naa te ndey dafa neex a jàpp nag ndey moo neex a jàpp man gëw ma ne sax ni am nañu ko bàyyi parce que ku bëgg lu baax xam lu baax doo bàyyi ndey barki Serigne Saliou ku bëgg lu baax xam lu baax doo bàyyi ndey parce que ndey ci lu baax rek lay dox ndey ci lu baax kese lay dox kon xëy na ku bàyyi tamit man gëw ma ne sax am na ku bàyyi gëw ma ko man dama ko naan chaque jour yaa xew parce que lu baax la nit ñi di njëkkante lu baax kese la nit ñi di njëkkante te mi ngi ci ba fees dell non Kouthia Show bi mu nekk nii man dama wax ne man dépassé na ko yàlla mooy dogal mais nday dépassé na loolu barki Serigne Saliou dépassé na ay TFM nii ay Kouthia Show yooyu dépassé na ko te ci kanam tuuti di ngeen gis na nday dépassé na loolu peut-être dafa bañ a toog ak tamit kii ay fansam ay nitam pour ñu bañ koo gëj a gis ak ñoom seen mais moo tax mu jàpp ci mais foofu du place am pour man sama xalaat man du place am te day baax incha allah man bi ma ko waxee dama ne ko jàppal pour l'instant mais day baax incha allah te ku gëm yàlla la te gëm na ne day baax te loolu rek moo am solo nit ki boo gëmee yàlla rek gëmal na lii yàlla bu la ko joxee da nga kontaan da ngay gëm loolu toog di ko xaar day baax de incha allah. ok yéen tamit ma di leen ñaanal yéen waa kii bi suñu média SMTV maa ngi leen di ñaanal ngeen dem ba nekk télé yu mag a mag ñi nekk ay directeur ñi nekk ay sous-directeur maa ngi leen koy ñaanal daal ndax ñu baax ngeen ñu dal ngeen bi ñu tase ngeen mun ngeen ne pare ngeen da ngeen di dem mais da ngeen a dellu si waat ndax ñun kon loolu ñun dofu ñu reconnaître nañu seen kii ñu ngi leen di ñaanal bu baax yal na leen yàlla def ay mag yu am ñam ku ci nekk yoral sa bopp li gën ci yow gën ci sa njaboot ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam barki Serigne Sa